ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. del siwaat ci seen ëttub xam-xam bii ñu leen jagleel. xam ngeen waxtaan yi weesu ñu ngi doon wax ci koor ay atteem. tey nag dañoo bëgg ñu waxtaan waxoon nañ leen ne ponki koor ñaar la ci suñ jataay yi weesu: yéene ak téye sa bopp ci luy dogloo. yi dogloo limaloon nañ leen ko. léegi nag dog googu bu amee lan moo cay topp ci sharia? bu dog amee lan moo cay topp ci sharia? foofu lañ bëgg a ñëw waxtaan tey. am na juróom benn mbir yoo xam ne dana tegu ci dog. juróom benn mbir. benn bi bokk na ci alqada fay koor gi ak kafaara. benn boole fay ak kafaara menn mbir la. ak fay dong ak téye bañ a lekk bañ a naan bis bi ak joxe ñam ak dogu toftaloo gi ak yar gu ñu war a yar kuy def yenn yi. bu ko defee noonu ñu ko toftalee lañ koy jéem a jël par benn ba muy jeex bu soobee yàlla. bu njëkk bi mooy loo xam ne day waral fay ba noppi kafaara. moo ne boo ko defee moom bis boobee noonu ci koor gi da nga ko fay bu weeru jeexee ba noppi nag da ngay kafaaral bis boobee. fay gu ànd ak kafaara mi ngi war nag ci ramadaan képp. maanaam bu nekkul ci weeru ramadaan kafaara amatul. boo doon fay ramadaan wala ngay woor kooru ngàtt nga wala koor goo niséer wala yeneen kafaara yi kooku boo ci dogoonte tey ko it fayaat rek moo lay war waaye kafaara waru ci. kafaara kon mbir la moo xam ne ramadaan képp lañ ko jagleel. ci biir ramadaan dong ci la fay di am kafaara di am. te mi ngi am bu fekkee ne aji woor ji dafa dog jubloo xotti wor may ramadaan. ma ne war ramadaan wor ma ji ko yàlla jox ba tedda ko ci lekk moom la bëgg a xotti wala ne man teguma ko fenn. lekk ci digg ba teg lekk goo xam ne moo ko tey te ci coobareem la ko defee kenn forcé wu ko ci te it sukkandikuwul ci wenn lay wuñ nangu fàttewu ko it réerewu ko woon. te bi muy dog it mu xëtt benn ci ñaari ponk yi ñu waxoon nañ la na ponki koor ñaar la: yéene ak bàyyi luy dogloo. kon bu mabbee yéene ja te tey ko ci anam googu dana kafaara. yi dogloo yi ñu waxoon bu ci defee benn dana kafaara. kon bi ci njëkk mooy mu yëkkati yéeneem ci bëccëgu ramadaan wax ne maa yéene woon woor waaye moom mu ne yéeneetu ko. wala sax ci guddi gi la fas ci xolam ne yéene gi mu yéene woon wooral ba na ko léegi daal bu xëyee amul yéene ci woor ba fajar jot kooku kafaar da koy war ndax dafa màbbu yéene. dañuy wax ne yéene boo ko màbbee ci koor ak ci julli ci biir koor gi dañ koy nangu. waaye nag boo julli woon ba sëlmal wala nga woor ba dog jot nga ne li ma wooroon de yéeneetuma ci woor du tee mu nekk koor. kon koor ak julli boo ca nekkee te jeexalagoo ko foo màbbee yéene ji jëf ji yàqu na. waaye boo ko jëfee ba noppi door a màbbu yéene ji jëf ji baax na ba noppi loolu du mën a màbbu. loolu la day wuteeg aj màkk wala umra. aj màkk boo ko xasoon fas yéene moom boo nee firi naa ko it du firi ko. loolu bokk na ci ponk yi léeg-léeg yi ñuy wutee. aj màkk ak umra moom yéene du ko firi. kon képp koo xam ne dafa yéene woon woor ginnaaw bi mu génn ci yéene jooja donte lekkut naanut waaye génn na ci yéene ji ci coobareem kenn forcé wu ko ci amul benn ngànte dañuy wax ne ko yow koor ga yàqu na bis boobu da nga ko fay ba noppi da nga koy kafaaral. naka noonu ku jaxasoog soxnaam te tey ko bëccëgu ramadaan dafa xaraam nit di ci jaxasoog soxnaam di ci ñuy dend di def bànneexu sax dafa araam bu fekkee ne wóoru leen ba xam buñ ko defee seen koor dana yàqum déet day araam ci ñoom ñu def ko
saa bu jaxasu amee góor gi wooroon kooram yàqu na jigéen ja bu wooree kooram yàqu na kafaara war na leen fay war na leen bis booba kafaara it war na leen ñu mel bis booba. beneen bi ci des ci luy waral kafaara mooy génne mànni yu moo xam da doon réuss laalante ak soxna si wala da doon xalaat ba continuer wala da doon xool luy waral yooyu ba mu génn mànni yu génn ci moom koor ga yàqu na. waaye bu jékki-jékki woon nag xelam xalaat benn yoon soxnaam rek mànni yu daal di génn loolu day jàpp ne wéradi la loolu moom kafaara du ci war waaye saxal gi xalaat bi wala mu saxal di xool ko xoolaat ba loolu génn ci moom loolu lañ jàpp ne moo ko tey kon day kafaara. naka noonu saa boo dugalee luy tax a dog te mu nekk liquide mu àgg ba ci sa mbax te jaare ci gémmiñ lépp loo xam ne sa gémmiñ la jaar nga sex ko te mu nekk liquide mu dem ba àgg ci mbax ga di yàq koor di waral kafaara. waaye bu jaaroon ci beneen buntu moom lu mel ne li ñu leen wax sànq naa la boo sotti woon boo tuufu woon wala nga sotti dara ci say nopp wala sa bakkan mu jàll kooku yàq koor rek lay def waaye du waral kafaara ndax loolu ñaare bànneex nekku ci waaye ki lekk wala mu naan nag jaare ko ci gémmiñam mu dem ba ca mbàq ga moom koor ga yàqu na day fay bis boobu ba noppi day def li ñuy wax kafaara. kon lépp loo xam ne nag dafa jaar day yàq koor te jaarul ci gémmiñ ci doon aw ñam wala naan kooka day yàq koor gi dana waral nga fay bis bi waaye nag du waral kafaara. loolu it lu mat a bàyyi xel lu mat a xam la ndax xotti war bu nekkut foofu. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi